asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. ibnu abi zayd alxayrawaani yu mu nuy jàngal fiqhu imaam Maalik rahimahullahu taala tey mooy sunu ñaar fukkeelu jotaay ak yéen mooy numéro 24. noo ngi tàmbalee ci foo xam ne sax waruñu foon taxawee waaye léeg-léeg bind bi day gudd moo tax ñuy obligé di taxaw mooy wa in lam yaqdir ala massil maa'i li dararin bihi aw li annahu laa yajidu man yunaawiluhu iyaah nee na wa in lam yaqdir ki feebar la wax wa in lam yaqdir bu mënut ala massil maa'i ci laal ndox ma li dararin ngir ay lor bihi boo xam ne nekk na ci moom aw li annahu wala ngir naka moom day laa yajidu dafa amut man koo xam ne yunaawiluhu dana ko jottali iyaahu moom daal amul ko ko jottali ndox ma loolu nu muy def mu ne tayammama kon mu tiim maanaam ki tawat bu fekkee ne dafa mënta laal ndox mi feebaram dafa méngoowut ak ndox dafa feebar ñu ne ko yow de moytul ndox la dafa amee sedd am na lu nekk ci moom loo xam daal tax na mënta laal ndox mi ndax da koy gaañ wala boog sax dara dalu ko de ndox maa nga fële waaye amul ku ko jottali ndox mi kon su boobaa bu waxtu wi jotee tam ragal mu raw ko day tiim kon kooka day tiim daa jàngoon nañu tiim waaye neexoon na bunt bi dana ci indi dara ci tiim kon su boobaa kooka day tiim fa in lam yajid bu amut man koo xam ne yunaawiluhu dana ko jottali ndox ma te yunaawiluhu dana ko jottali turaaban suuf tayammama kon mu tiim bil xaa'iti ca miir ba ilaa jaanibi ca wetam ga in kaana ndem nekk na moom miir ba tiiran di banu kese maanaam amul ciment aw alayhi wala nekk na ca miir ba tiinun ban fa in kaana bu nekkee alayhi ci miir ba gissun laso xeetu pentir aw jiirun wala ciment falaa yatayammamu kon du mën a tiim de bii ci moom léegi ki feebar bu fekkee ne amul ko ko jottali ndox ñu ne ko tiimal mu bëgg a tiim amul ko ko jottali suuf ñu ne kon su boobaa bu fekkee moom néeg bi mu nekk dafa nekk néeg boo xam ne ban lañ ko tabaxee waaw yaakaar naa ba léegi mi nga xam moo demee ci àll ba da nga gis néeg boo xam ne ban la su boobaa ban moom mënees na cee tiim kon na tiime ci miir ba rek doonte suuf lañ gënoon a taamu waaye amul ko ko jotale na tiime ci ca ban ba na tiime ci miir ba waaw bu fekkee miir la boo xam ne nag dëgg la ciment am na ca waaye nag dañ koo raaxe ban ndax rek kaw ga ban la ba tey mën naa tiime ca kaw moo tax ma ne in kaana tiinan aw alayhi tiinun miir bi ci boppam lépp ban la wala boog miir bi ciment la ay móol la waaye dañ koo raaxe ban nga xam ne ban moo féete kaw ba tey mën na caa tiim waaye bu fekkee dafa am xeeti peinture wala ciment wala yooyu nga xam ne naturel kon lu ci mën a tiim ndax li ñuy tiime mooy loo xam ne lu cosaanu la loo xam ne lu naturel la moom nag foofu la ko yemale waaye manees na ko laaj na ko waaw ko amul ndox amul suuf nag kooku li gën a wér mooy day xaar rek bu yàlla dogalee mu dem ba waxtu wi jeex te amul ndox amul suuf kon kooka loolu wàcc na ko julli ga wàcc na ko ci benn ci wax yi gën a siiw ci ngir mi moom la ñuy sukkandikoo am na ñu ne axaka yi ci biir ngir mi day jullee noona day julli te amul jàpp waaw day julli te amul jàpp ndax kat yàlla saa borom yonent bi nee na buñ leen diggalee dara na ngeen dem ba fa ngeen mën a yem rek fa ngeen mën a yem kon kooka na jullee noona ci ñàkk ak laab ci biir ngir mi bu demee ci asalu musaari dan la ko jàngal wala boog siraaj saari ci saraba am ñu ne kooka du julli de day bàyyi noonu rek ba yàlla dogal mu am ndox la mën a tiim mu daal di tiim wala mu jàpp daal di julli am ñu ne déedéet day jullee noona waaye da koy fay day jullee noona ibnu xaasim day jullee noona yusalli wa yaqdi day jullee noona ba rot fay wax jooju nag man moo gën a dal sama xel ndax
dëgg la amut ndox amul suuf mu julli xëy na yàllaa ko nattoo loola waaye bu noppee mu fay ngir def lu gën a wóor rek ngir def lu gën a wóor waaye wax ji ñu sukkandikoo ci ngir Imaam Maalik rahimahullahu taala mooy du julli du fay mooy amul ndox mu jàppoo amul suuf su mu tiim ba waxtu wa jeex kooku du fay loolu mooy li ñu sukkandikoo ci ngir bi nu jàll nee na wal musaafiru aju tukki ji yaxuduhu dana ko dab dana ko jàpp lañ koy firi waaye dana ko dab al waxtu julli wi fii tiinin ci ab ban xab xoodin bu rimboo waaw ban bu rimbaajoo ban bu tooy laa yajidu amut ayna yusalli fu muy jullee falyanzil kon na wàcc an daabatihi bàyyi ko ci warukaayam bi wa yusalli te muy julli fiihi ci biir ban boobee qaa'iman mbir muy aji taxaw yuumiw dana junju bi sujjóodi ca sujjóot ba axfada muy gën a suufe mina rukuu'i ca rukoo ba fa in lam yaqdir bu mënul nag an yansila muy wàcc fiihi ca ban boobee salla mu jullee ala daabatihi ca daabam ja waaye ilal xiblati nag mu jëmale xibla daaba ja dafa wax kii tukki waaye kii tukki ak ku tukkut yépp ñoo yem ci masala nii mooy koo xam ne daal yàlla dalaa nattu yaa ngi war sa fas wala lu mën a doon nga dem ba tool julli jot na waaye daaba ji mi ngi nekk ci barab boo xam ne moom wàcc di rukkoo ko sujjóot mënoo ko ni ki dafa am ban bu tooy dafa jël ban rek waaye mën naa nekk leneen xëy na moom daal situation bi mayula nga wàcc fa di sujjóot nga wàcc fa di sujjóot waaye misaal mi joxe mooy ban la nee na kon kooku su boobaa day wàcc taxaw ca ban boobee di julli waaye du sujjóot nag xam naa li mu wax ne day junje rukon yi sujjóot yi rukon yi moom jërul mu koy junje ndax mën na ko waaw kooku daal day li xaam kàbbar rukon siggi rukon sujjóot bi nag xam nga mënta sëgg ca ban bu tooy boobee kooku di lor boppam kon kooku day junju sujjóot ba ak lu mel ne toogaayee yooyu moom du ko mën a indi da koy junj su ko def mu daal di jullee noona takat bi ñuy wax lii kat mooy bu fekkee wàcc gi mën naa nekk waaye bu fekkoon tey ji ban bi bu wàccee day suux ci biir kon kooku du ko mën moo tax wax na ko sax nee na bu mënta wàcc na jullee ca kaw daaba ja waaye da koy jëmale xibla waaw da koy jëmale xibla loolu ngànt la nee na walil musaafiri ñeel na aji tukki ji an yatanafala mu naafila ala daabatihi ci kaw daabaam ja warukaayam ba fii safarihi ci tukkeem ba xaytu ma tawajjahat ak fu mën a jublu bii ci moom waaw in kaana ci sàttum dem nekk na safaran di tukki boo xam ne tuqasoro def na saña wàññi fii ci mu as-salaatu julli wala yuutir na jullee witar ala daabatihi ci kaw warukaayam ba inshaa ndéem soob na ko wala yusalli waaye du julli nag alfaridata julli farata dégg nga wa in kaana ak doonte nekk na maridan di aji tawat illaa bil ardi ndara ci suuf yam foofu nee na ki nga xam ne musaafir la waaw tey moom lañ ko jagleel waaw doonte amul ngànt sax nga ne mën naa wàcc teewul naafila moom mën naa bu xasee ba war mën naa jullee ci kaw daabaam ji su ko defee day sujjóot yi moom da koy junj ci suuf si mën naa jullee ci kaw daabaam ji di junj rukon yi ak sujjóot yi su ko defee sujjóot yi day gën a suufee ca suuf la koy junj nag du ko junj ci kaw tegu fas wi wala ci yaramu fas wi ca suuf lay junj ak nag doonte daaba ji jublul xibla daaba ji léeg-léeg mu jàdd jëm ne léeg-léeg mu jëm saalum du tee rek mën na caa julli naafila yonent bi nee ñu def na ko sallallahu alayhi wa sallam naka noonu julli gu witar liñ koy dafa nekk naafila suñ gën a feddali naafila su gën a feddaliku am sax ñu akkiti ne farata la ci ngir yi waaye téew rek mën naa julli ca kaw daaba ja waaw bu ko neexee waaye julli farata moomee doonte dafa nekk aji tukki doonte dafa feebar aw bu mënee wàcc day wàcc waaw julli farata moom kenn du ko jullee ci kaw daaba te fekk mën ngaa wàcc waaw bu fekkee nag mënta wàcc nag kay suba kon ñu xam ne tabarkàlla illaa an yakuna ndara bu dafa nekk moom yi di aji tukki ji in nasala bu wàccee salla day julli jaalisan di aji toog ima an ci ak junj li maradihi ngir tawatam ja subaa kay fal yu salli na julli ala daaba di ci kaw warukaay ba baada am tuuxa fa ginnaaw ba deefi taxawal daaba ja lëxoo ñeel waa ji feebar wa yustaqbala ak ba deefi jëmale bii ca daaba ja al xiblatu xibla
dégg nga moom mi feebar xam nga daa waxoon ne ki feebar doonte feebar na julli farata day bu mënee wàcc day wàcc julli ko waaye du julli ci kaw daaba ja day wàcc julli ko doonte bu wàccee sax du mën a sujjóot waaye dana mën a rukkoo kon baax na aw day wàcc mu ne waaye nag ba mu des ne waa ji feebarkat buñ ñu ko wàccal daaba ji nga jullee ci suuf it buy julli du mën a taxaw aw day toog te bu toogee tamit du mën a sujjóot da koy junj waaw kon kay mu jullee ca kaw daaba ja rek ndax bu jullee ca kawit noonu dong lay def day junj rukkoo yi ak sujjóot yi moom daal bu fekkee ni muy jullee ci suuf dong noonu la nar a jullee ci kaw ñu ne ko kon kay yéegal ci kaw daaba ji kon ñu may ko bu jullee ca daaba ja rukkoo yi ak sujjóot yi da koy junj bu ñu ko wàccal mu wàccaat di junjee rukkoo yi ak sujjóot yi daa kon kay amul solo kon dañ koy may rek ko yow mi kon mën ngaa jullee ci kaw waaye su boobaa nag fas warukaayam bi day taxaw de du dox di dem comme lañ ko mayoon ci naafila duñ ko may dañ koy taxawal jëmali ko xibla mu daal di julli jeexal na ci masala moom mu ñëw ci wàllu bori mu ne waman raafa ku bori maal imaam yi ànd ak yilimaan xaraja mu génn fa xasalata mu raxas addam ma deret ja ma banaa topp mu jokk maalam yatakallam li fi waxut aw yamshi wala muy dox ala najaasatin ci kaw sobe sariya dañoo maye lu mel ne bori maanaam booy julli ànd ak imaam yàlla dogal bori dikkal la bori dafa bëri ay àtte nag boo demee ci téere yi gën a xóotal ay àtte yu xaw a xóot la maye nañ la nga dagg julli gi dem defar mbori mi dikkaat continuer waat julli gi boo noppee loola imaam rawee rek su ko defee nga daal di jokk waaw nga daal di lu la imaam rawee ginnaaw boo xam ne dem nga di raxasi lim la rawee kooku da nga koy jokk waaye bu fekkoon dalaa am lu la jiitoo ci julli gi da ngaa nekk masbuuq nag kooku da nga koy fay na ñaari al binaaw qadaaw mën nañoo daje mën naa am nag bu fekkee imaam moom ci biir julli gi rek diggante bi ngay demee di raxasi dafay julli benn rak wala ñaar kooku su boobaa kooku moom da ngay al binaaw dafa naa leeroon nañ binaaw qadaaw suñu kéem kàttan waaw waaye nee na nag ab sart la bu fekkee ba nga demee di raxasi sa mbori mi ngaa sori lool am na foo ko mën a raxasa fu jege nga jéegu ko dem fu sori noonu dafa bëri ay sart ba tey kon day yàqu boo ñëwee da ngay tàmbaliwaat te boog bul def lu yàq julli ni ki di wax nga dem di raxas da ngay noppi bul wax ndax wax ba dafa mel ni yaa ngi ci julli gi ba léegi rek dañ laa may neen dama raxas ko ñëwaat boo waxee julli gi yàqu boo ñëwee da ngay commencé waat te boog bu fekkee da ngaa jógee ci kaw sobe da koy yàq daal ci gàttal jàppal ne nit ki di julli bori dikkal ko mu mën a dem raxasi ko mën a ñëw àggaliwaat julli gi moom boroom xam-xam moo koy man boroom xam-xam daal wala ko amul xam-xam moom baye boo nga dagg julli gi rek boo defaree boo ñëwee tabaarkalla mu la tax sa yére deret ji nga raxas ko ba mu set nga sol yeneen yére boo ñëwee baye boo rek nga tàmbalaat kàbbar boo noppee nga fay liñ la rawee ndax sart yi ñu ciy sart mu xaw naa bari boroom téere yi nag moom guddalu ko na rek koo xam dafa ànd ak imaam di julli loolu li ñu jul mooy kon ki doon julli moom dong dafa am wuute ndax moom ci boppam mën naa jokk wala déet waaye ki ànd ak imaam la jàngale mën naa dagg julli gi bu mu wax na wattandiku sobe bu mu def dara lu yàq julli raxas ko bu ñëwee àndaat ci bi julli gi mën naa bu ko imaam réewul dara baax na bu ko imaam rawee day continuer julli gi bu noppee daal di jokk rek waaw jokk mooy da ngay xool li baax ci julli gi taal nga def ko muy sa njëlbeenul julli léegi na nga xool lu ci war a tegu lew nañ nee na wala yëb nii du jokk ala rakaatin ci ab rakka lam tatimma boo xam ne matut ci sajdatayha ca yaari sujjóotam ya yulqiha na ko wacc maanaam bu fekkee rakka bi nga ànd ak imaam fekkee ne àndagoog imaam sujjóot bori dikkal la nga dagg julli gi dem di defari rakka booba da ngay jàpp ne amoo ko te ànd nga ak moom rukon de rakka booba da ngay booy ñibbee da ngay jàpp ne bokk na ci li la imaam rawe dafay boo noppee nga jokk bu fekkee ne da nga ànd ak imaam rukon si gi rukon sujjóot si gi sujjóotaat bori doog lay dikkal boo demee raxasi ko rakka boobu nga bàyyi jàppale kon am nga ko maanaam baax na moom bokku ci yi ngay jokk
yi ngay jokk kon da ngay bokk ci yi ngay jokk waaye bépp rakk boo xam ne àndul imaam ñaari sujjóot yépp bu la bor yi dikkalee nga ne laata ngay ànd ak imaam ñaari sujjóot bor yi dikkal la boo ko raxasee boo ñëwee rakk boobu da ngay jàpp ni imaam dafa la koo rawe da nga koy jokk doo ko fay nag da nga koy jokk moo ma ne rakk booba na ko wàcc ànd ak imaam li mu fekke bu noppee nag mu daal di jokk wala yenn sarifu dem li damin xafifin ngir deret ju woyof ju génn ci moom wala yeftilhu naka baram rek bi asaabihi ci ay baaraamam illa an yasiira ndare bu dafa siit di toq aw quduru wala muy aw yaqtura wala muy toq bëgg wax ne bu fekkee nag bori bi dafa bëriwul nit ki sa bakkan kat tuuti deret lay génne nee na kooku da nga ci dugal sa baaraam rek nga baram deret ji deret bu fekkee dafa néew lañu koy jéggal tuuti rek kon du jaar ngay dagg julli gi moo tax man walaa yenn sarifu maa bu mu dagg julli gi di dem deret ju tuuti la man nga dugal sa baaraam sa kii bi su ko def mu takk deret ci nga baram ko noonu rek baram ko ak sa baaraam boo jàngee téere yu gën a kii rek danañ la jàngal baram bi day dugal baaraam bi bu noppee dugal bee waaye nu gàttal ko bu fekkee na deret ji nag wax dëgg yàlla dafa nar a bari di siir di aka wala muy toq wala muy takkal jàkka ji wala muy takkal sa yére yi kooku moom ba yóbbu nga dem defare ko kooku moom faaw nga dem defare ko ba nga dagg julli gi ndem xamoo sart yeeg niñ koy doxale dafa compliqué ci yow wa bu fekkee xam nga ko boroom xam-xam nga dem defare ko te sàmmonteeg sart ya wala yem ni du jokk fii xay in ci waccu waa xadasin du caagan am toj jokk bii ci bore lañ ko maye waaye tey jii ku waccu xam nga ku waccu moom bu fekkee ne waccu ma dafa soppiku nga xam ne man nga jaa sa yére da cay taq kooko da ngay dagg léegi sobe la kooku doo mën a wax def ne naa dem defar sama yére yi ñëwaat ku continuer fa ma tolloon déedéet da nga koy dagg naka noonu kuy julli ba mu yàgg am njàppam toj kooka julli ga daa yàqu kooku bu demee jàppaat it bu ñëwee du wax ne jotoon naa julli nangami raaka kon damay continuer déedéet ñaar yoon mu mënta am na ay borom xam-xam nag yoo xam ne ñoom nangu nañ ko moom nangu nañ ko raafa ku bori da salaamil imaam yi ginnaaw sëlmalu yilimaan ba sallama kon mu sëlmal wan sarafata mu gaaw dem maa bu fekkee da ngaa toog di taaya imaam ne asalaamaaleykum rek bori tàmbali laa dikkal yi déet yow koy gaawal sëlmal rek su ko dee yow sag julli jeex imaam daa sëlmal ba nag bori bi doog lay dikkal gaawal sëlmal rek mu jeex ba nekk dem dikki yi raafa bu boree qabla salaamihi njëkk sëlmalu imaam mooy laata sëlmalu imaam rafa kon mu dem waxasala damma mu raxas deret ja summa jaa toog mu dellu si fa jalasa mu toog wa sallamata mu sëlmal bu fekkee nag daa toog di taaye waaye imaam sëlmal ko bori bi dikkal ko te mënta xaar kooka na dagg génn dem raxasi ko te sàmmonte sàrt yi bañ a def lu yàq julli mu ñëwaat toogaat xam nga balaa ñoo fekk day fekk imaam sëlmal day toog ba mu njëkk rek mu ne asalaamaaleykum ne nag sopp nañu mu baamu taaya yi wali raaxi fi ñeel na aji bori ji an yëpp ne mu jokk fi mansilihi ca këram ga waaye mooy ca barab bam nekk ya isa ndeem naagu na an yudraka muy dab imaam wala ba an yudraka muy dab baqiyata salaatil imaami la des ca jullit ilimaan ba fil jumaati ba mu des ci ajjuma nag moom du ko sañ moom falaa yëpp ni du jokk illaa fil jaamii ndara ca jumaa ji julli ajjuma waa ji dafa imaam da koo jiite muy bori génn sàmmoonteeg sàrt yi ba mu demee raxas ko ba noppi dégg imaam maanaam sëlmal kon mën naa toog bar fa mu nekk bu fekkee fu mata toog la fa laab la mën naa toog daal fay àggale julli gi daal di sëlmal boog sax mu àggale la des ci julli ga ko wóori ne fi mu toll nii dégg na rajo yi imaam moom daal bi muy génn imaam benn rakk la dese woon imaam julli na ko ba sëlmal kon it fa mu nekk bu fekkee barab la boo xam ne sa fa jullee mën naa nekk foofa daal di julli ak jullee moom na mu war a jullee mu jullee noonu imaam daal sëlmalit bu def kiyee bu noppi rek mën naa toog foofa daal di sëlmal kon mooy julli juróomi bu fekkee ajjuma nag la woon kon faaw day dellu ba ca
ba ca jumaa ja ndax ajjuma xam nga duñ la may foo mën a nekk jullee ko faaw da nga dem ba ca jumaa ji kon da doon julli ajjuma imaam julli benn rakka ba taxaw ci ñaari mu daal di bori mu dem ci kër yooyu gaaw wala ci rëbina ba defar ko ba noppi dégg na imaam sëlmal de waaw faaw dana ñëwaat ba ci jumaa ji daa fi mottalee la des ci julli gi doog a sëlmal mu doog a baax man taa xam asilu dana raxas xaliila dami aji néewi deret mina saw bi ci yére ya loolu nag ci anam bu ñu sopp rek la maanaam deret bu fekkee deret dafa takk sa yére yi nga xam ne dafa néew deret yi nga xam ne dañ koy jéggale bu tolloog dërëm mu baax la kutumal bi nekk ci tànku baax la nga xam ne dafa mel ne lu ron mel ne ab dërëm noonu bu fekkee dafa yaatoo noonu rek nga ne ëpp ko wala na koo yées bu takk sa yére sopp nañu nga raxas ko kooku dañ la koy jéggal waaw bu ko ëppee nag moom faaw nga raxas ko wala tuaadu déeful baamu as-salaatu julli illa min kasiri ndara ci aji bareem moom deret bu fi daf laa taq bu baree kookum dañuy jàpp na sobe la dañu raxasu ko boo noppee julliwaat fekk da nga julli ba àggalit doo koy gis nga gis na bari na deret ju ñu jéggalut ëpp na dërëm nga koy gisit dañuy jàpp ne da ngaa julliwaale sobe yëgoo ko woon léegi sopp nañu nga baamu ci waxtu bi waaye bu fekkee deret ji dafa néew nag mooy deret bi ñuy jéggale kooku moom duñ la sant nga di ko baamu faaw day bari xaliilu kulli najaasatin aji néewi sépp sobe xayrihi su bokkut ak waaw foofu noonu nga koy dégg xayrihi bu bokkut ak deret bu sobe bu bokkut ak deret te néew wa kasiiruha ak la ca bari sawaa'un ñooyam ko benn atte deret daal lañ lay wax naan la deret moom bu fekkee néew na nàngam waaye ci misaal am saw bu la ci ab toq ko takkoon mook lu bari taqale ca ñooyam waaw ko jéggal faaw danga koy defar waaw dindi gi nga war a dindi sobe si ak baamu gi ngay war a baamu julli gi fekke yaa ko tey danga ko julliwaale maanaam yaa ko tey ne bu dee deret la liñ naan la bu tuutee dañ la koy jéggal bu néewee duñ la ko jéggal nee na lu bokkut ak deret nag kooku moom duñ la ko jéggal bari ak néewaay ba ñoo ca yem wala naan wax xaliilu kulli najaasatin aji néewi sépp sobee xayrihi su bokkut ak deret aji néewum wa kasiruha ak la ca bari sawaa'un ñoo yem ñoo bokk àtte ci ni nga ko war a dindeek ba tey julwaare ko ni nga war a faye ni nga war a baamoo mu ne demul baraaxiisi deeti fel sa alayhi déet muy war mukallaf bi xasluhu ak raxasam maanaam ci anam war daal illaa yatafaaxasa ndara bu dafa ñaaw waaw maanaam lu mel ne dereti fel kooku moom dañ la koy jéggal moom duñ ko bu fekkee dafa laa taq boo ko julliwaale dara ñëw ci bu dafa taq sa yére ba salte nag salte baa tax kooku moom taamu nañ nga raxas ko rek lii ab buntu la fii sujoodil qur'aan yi ci sujootum alqur'aan waaw buntu bi gudd moo tax manes na ko caa jokk alqur'aan ba agsi ci sujood yi booy jàng téere dañ ko ci bind kooku na la nga sujood am na ñu ne dañ koo sopp ci kaw ab sart nag ci kaw mooy yow mi nga xam ne ngi jàng alqur'aan sarti julli daje ci yow mooy ab tahaaratul xadas tahaaratul xabas te jublu nga xibla te suturaa nga awra waaye bu fekkee da nga koy tari nii nga xam ne yoroo jàpp kon kooku doo sujjóot ndax sujjóot bi xeet la ci julli rek wala boog koo xam ne moom jàngul alxuraan waaye da doon déglu kuy jàng te kam jàngut ngir puukarewu te daa neex baat moom daal da ko doon déglu ndax kooka xëy na da ko doon jàngal ay attey alxuraan ak lu ci aju mu di ko déglu ba kooka àgg jib sujjóot te it kooka mat imaam waaw jigéen la doo sujjóot bu nguuni gaana ba tey doo sujjóot waaw nekk bu dee ab xale la ba tey doo sujjóot na mat imaam sarti imaam daje ci moom kon kooka wax naa kooka na sujjóot su naan leen ci moom yow it nga sujjóot mu ko doon ubbee rek kon buntu da ci jàngale sujjóotu tilaawa wa sujudul qur'aan sujudu alquran 11 sajdatan fukki sujud la ak benn ci ngirum Maalik nag boo téeree Hafs da nga gis yeneen sujud yu bokk rek yi muy waaji lim waaye moom ci ngirum Maalik lay wax
waaw mooy téere warsi yi ñuy bind rek sujjóot la ak benn wahim al azaimu moo yeñu dogu ci ne moom dañ leen sujjóot lay fil mufassali déet muy nekk ci mufassal minha ci moom shay'un dara al mufassal mooy li tàmbalee Hujuraat ba Naas foofu amul sujjóot waaw def naa sóoratu Fussilat waaw sóoratu Fussilat boo ko xasee ba weesu rek maanaam daal ilayhi yuraddu li tàmbale ilayhi yuraddu ba Naas mu dee ci ngirum Maalik foofu amatu sujjóot sujjóot yi nga fiy gis yépp insha allah yooyu deesu ko sujjóot mu dee ci ngirum Maalik ala ansaim yi nga xam ne daal dañ koo digle waaw laysa fil mufassal minha shay'un mu dee la limal sujjóot yi nag mu ne fii alif laam miim saad alif saad am na sujjóot inda xawlihi fi suñ borom wax ne wa yusabbihuunahu wa lahu yasjuduun kooku sujjóot la bu aga yasjuduun mu ne waxoo moom lool sax aaxiruhu mooy mujjug saaroo sax moo ci mujj fa man ka ku nekk fi salaatin ci julli yasjuduha dana ko sujjóot fa is sajada ndem sujjóot na ko xaama mu taxaw wa xaraata mu jàng min al anfaali ci suratul anfaal aw min gayriha wala lu bokkut ci suratul anfaal maa tayasara lu jàpp ne alayhi ci moom rek summa rakaa topp mu rukoo wa sajada te mu sujjóot maanaam xam nga dafa jeexal saar wi nee na kon ku ko jàng ba saar wi jeex ku lee nga defi rukoo déedéet demal sujjóot ba boo jógee taxaw nag doo jekkee dem rukoo da ngay jàng dara ci alxuraan rek moo xam suul lan faal wala dara ci alxuraan xam nga ba saar wi fi mu jeexee fi la suut bi nekk da ngay sujjóoti boo sujjóotee jógaat taxaw ku nañ nga jàng dara ci alxuraan su ko defee doo ko dem rukoo wa fi raxadi bu dee ci suuratu raxad inda qawlihi fa suñ borom di wax ne wa zilaaluhum bil ghudwi wal aasaal fa la sujjóot bu nekk wa fi naxli ci suuratu naxl yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluuna maa yu'maruun fa la sujjóot bu nekk wa fi israil mu suuratu israil wa yaxiruuna lil azqaani yabkuuna wa yaziiduhum xushuu'an fa la sujjóot bu nekk wa fi maryama bu dee ci maryama mu idaa tutlaa alayhim aayaatu rahmaani xarru sujjadan wa bukiya fa la nekk wa fil xajji bu dee ci yaa ayyuhan naas suuratul xajji awwalaha mooy njëlbeen nga nag mooy ba ca jiitu awwalaha ba ca jiitu mooy wa man yuhini llahu fa maa lahu min mukrim inna allaha yaf'alu maa yashaa fa la sujjóot ba nekk kon yaa ayyuhal laziina aamanu koo foofa sujjóot boobu bu dee ngiru maa la duñ ba sujjóot bu njëkk ba nag moo konte loolu la lu bëgg a wax wa fil furqaan boo demee suurul furqaan mooy anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufuura fa la nekk wa fil hudhud mooy suuratul namli yaa ngi sujj allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim fa la sujjóot ba nekk wa fi alif laam miim tanziilu mooy suuratul sajda yaa ngi sujjóot wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun fa la sujjóot ba nekk wa fi Saad mooy suuratu Saad mooy istaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba wa qiila am nañu ne déedéet sujjóot ba kay mooy inda xawlihi fi suñ boroom waxee ne wa xusna ma'aab ndax ñaari sujjóot yi boo ci jàpp rek moom baax na wa fi xaamiim tanziilu mooy gi ma la waxoon ne fa la mujj mooy suuratu Fussilat xaamiim tanziilu sujjóot ci wasu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu ta'buduun foofu mooy mujjug sujjóot bi ci ngir Maalik ci téere wax si walaa yejudu du sujjóot al sajadata sujjóot ba fi tilaawati ci jàng alquran illaa ala wudu'in ndare mu nekk ci am njàpp wa it dana kàbbar lahaa ñeel sujjóot ba wala yusallim waaye du sëlmal nag minhaa ci moom maanaam bala ngaa sañ a sujjóot faawu nag da ngay yor am njàpp wax naa ko bi may tàmbali booy sujjóot da ngay kàbbar allahu akbar waaw booy sigg nag ndax da ngay kàbbar wala déet am na ñu ne bu la neexee kàbbar bu la neexee doo kàbbar waaye la gën mooy kàbbar dana ko wax léegi ci kanam kon booy sëgg allahu akbar booy siggi allahu akbar boo sujjóotee looy wax ñaanal lépp lu baax rek bu la neex wax subhaana sàbbaalal yàlla lépp lu baax rek mën nga ko wax amul dara luñ ci yaxal ne faawu lii ngay wax
sëlmalin nag tey benn sujjóot dong la du nekkul ñaar comme ni ñuy jullee waaw allahu akbar këpp sa biir sujjóot def say ñaan siggiwaat ne allahu akbar mu jeex waaw mu sëlmal ba man wa fi takbiir nekk na ca kàbbar ba fi rafi siggi ga minha ca sujjóot ba saxaatun ak yaatu mooy loola neex def wayn kabbara ndéem kàbbar na nag foofu ahabbu ilayna moom la ñu gën a sopp moom la ngir mi gën a sopp ahabbu moo gën a sopp ilayna ci ñun ngir ñoo imam Malik bu kàbbaree ca siggi ba loola baax na wa yasbaha dana ko sujjóot moom sujjóot alquran man qara'aha ku ko jàng fil faridati ci jullit farata wa naafila ak naafila ku jàng ni ki ngay julli di tari nii moo xam julli farata wala julli naafila boo agsee ci sujjóot da ngay dem rot sujjóot siggiwaat jóg taxaw àggale si julli farata nga tay ko di ci jàng aaya yoo xam ne wóor na leen day am sujjóot waaw nga xam ne ñu xamuñ loolu boo jekke-jekk agsee ci sujjóot jekk-jekk rot xam nga jóge waaye rek bàyyi rukkoo dem sujjóoti ñu bari ñu xamul seen diine mën nañoo am foofu problème waaw mën nañoo am foofu problème kon sib nañ ko julli farata waaye teewul boo jàngee julli farata nag fu am sujjóot da ngay dem sujjóoti doo ko siggi waa dana ko sujjóotal man qara'aha ku ko jàng ba'da subhi ginnaaw julli suba maa lam yusfir li fekk leeru nañ yi wa ba'da al-asri ak ginnaaw takkusaan maa lam tasfar li fekk gëlut as-samsu jant bi waaw xam nga waxtu yee dañoo sib ku fa naafila am ginnaaw boo jullee soo ba noppi dañuy naafila waaye teewul bu dee da ngay jàng alxuraan nag mën ngaa sujjóot ba muxtaar mi jeex mën ngaa sujjóot ba mu set ba nga xam ne koo gis danga foofa nag la yem bu xasee ba àgg foofa nag jant bi tàmbalee di waaje génn di leer kooku boo jàng alxuraan bul sujjóotati na ko takkusaan ba sëlmal naafila waaye nag boo julee takkusaan ba sëlmal di jàng alxuraan li feek muxtaar mi jeexagut li feek jant bi gélut takkusaan si jotagut mën ngaa sujjóot waaye bu ko weesoo nag dañ lay tere nga sujjóot alam sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye dëkk Touba Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf.